yi di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie. asalaamaaleykum mbokk yi nuyu naa leen baax di leen ziar waaye sama actualité maa leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar waaw information fi ñu koy commencé rek mooy que ni chef ministre polonais bi yor ministère bi yor wala affaires étrangères bu Pologne moom dafa déclaré ni moom fan yi dina dem États-Unis pour convaincre waa sénateur yi pour ñu mën a voter aide militaire Ukraine bi moom ministre bi yor wàllu bitim réew bu Pologne loolu la wax nee na fan yi nii lu néew dana fa dem. waaw ba tey bokk na si information yi New York Times dafa déclaré ni njiitu xaminaay yi moom dafa joxe ordre ni dafa wax lu leer pour maanaam daal ñu invité guerre directe entre États-Unis ak Iran. moom njiitu xaminaay yi loolu la wax ginnaaw bi nu rayee soldats américains yi si Moyen-Orient bi aussi tamit joxe na ordre ni ñu préparer pour réponse boo xamante ni daal États-Unis lancé na leen attaque directe contre Iran wax na kii ñi nga xamante ni ñoo jiite arme bi ñu préparer mais si xibaar yi ñu mujjee jot léegi rek neenu actuellement ni waa États-Unis ñoo ngi bombardé biir Syrie te li tax ñuy bombardé biir Syrie mooy que ni mooy tontu bi nga xamante ne ni bon waxoon na ni dinañ fayu ba neenoon looloo tax tey jii def na fa ay frappe yu bëree moom ñoom américains yi waaw ba tax na daal waaw ndaxte sànq rek français yi ñoom ñoo ngi naan États-Unis lan moo tax bi mu waxee ni day fayu réponse bi yeex ay salaam lan moo tax réponse bi yeex affaire yooyu ñoom français ñoom seen journaliste ñoo ko doon wax ba tax na aussi tamit man xalaat bi ma am mooy que ni réponse bi fi que États-Unis defee mën naan wax ni mën na bañ def effet ndaxte Syrie la ku nekk xam ne Syrie dafa nekk ci guerre waaw fi mu doon méttee daal mooy que ni Iran maanaam mu def ko biir Iran wala affaire boobaa moom man ndaxte njiitu xamina yàgg nay wax ni bis bu États-Unis defee loolu guerre directe dina am ci diggante Iran ak États-Unis mais États-Unis ñoom daal biir Syrie la nu mujjee fayeeku doon nañ fay frappe yu bëree bëri. ba tey bokk na ci information yi neenu comme ni ko déclaré moom ancien commandant bu bataillon national bu bii ñuy wax Egan Dicki moom dafa ni force armée ukrainien yi maanaam dinañu quitter Avdiivka nee na dinañu quitter Avdiivka moom li mu wax mooy moom Dicki moom ancien commandant bii di Dicki li mu wax mooy que ni maanaam probabilité armée ukrainien bi maanaam dañu wàññeeku bu baax a baax ci Avdiivka bi ba tax na aussi tamit nee na ñu yokkute bi nga xamante aussi tamit nee nañu maanaam chaque jour affaire bi day gën a metti ci ñoom ndax li ko waral mooy que ni dañu manqué ay ubbi te aussi tamit nee na ginnaaw bi ñu manqué ay ubbi nee na chaque jour troupe russe yi ñoo ngi leen di gën a jege chaque jour ndax looloo tax daal moom ancien commandant boobu dafa ni fan yii nii di ñëw force ukrainien yi dinañ quitter Avdiivka te ku nekk xam na ni ki yor wàllu renseignement bu kii ministre de la défense bu britannique yi waxoon na ko fan yi paas ne si semaine yu néew waa Russie dana teg loxo Avdiivka moom ministre de la défense bu britannique yi déclaré woon na loolu mais nag loolu mooy commencé ñëw nii. aussi bokk na ci information yi neenu rapport bi nga xamante ni moom la bataillon yi def
si Avdiivka ba tey neenu point entrée bi maanaam nouvelle étape bi nga xamante ni moom la armée russe nekk neen officiellement armée russe bi dugg na biir ville Avdiivka si côté nord bi neen si côté nord bi moom la armée russe dugg si ville bi xam nga jamono yi passé yëpp mi ngi woon si village yooyu mais nee na nu léegi actuellement nii armée russe bi dugg na biir ville bi biir ville Avdiivka bi si côté nord bi ba tax na dernier jour yi armée ukrainien yi dañu retiré si côté zone frontière côté nord bi si côté Avdiivka bi après le force russe yi si la ñu jël contrôler côté ba majeure partie d'Assa bi aussi tamit ak Avdiivka ndaxte Avdiivka dafa am ak Vatsa ak Diviska ndaxte ñoom ku nekk xam ne seen tur yi moom dañu ñàng torop ba tax na daal neenu côté civil bi côté yoon bi ñu tuddee Zalouzhny neen si côté sud bi armée russe bi avancé na si aussi tamit nee na direction nee na actuellement nii waa Russie ñoo ngi si ancien bataillon yi ñoo ngi dóor ay missile défense aérienne waaye naka ba tax na daal neen biir ville bi moom actuellement nii armée russe bi dugg na ba comme ni ma ko waxee woon léegi rek que ni waa comme ni ma ko waxee woon gars yi ñoom xam nu mu demee surtout allié wu ukrainien yi ñoom lépp la dafa mel ne daal seen renseignement yi ñoo ngi si biir guerre bi daal ba lu fay xew lu nekk rek ñoom dañ koy xam. ba tey bokk na si information yi neen Brésil moom mooy léegi moom mooy pays bi nga xamante ni moo ëpp li muy li importateur produit pétrole russe nee na Financial Times moom moo déclaré woon nee na actuellement ni Brésil dépassé na Turquie si li mu daan jënd si pétrole ndax ku nekk xam na ni Turquie dañuy si li ñuy wax dañ ni Turquie daan jënd pétrole mais am na ñu ni dafa daan jaay Russie pétrole mais nag rapport bi nga xamante ni moom la génne article bi li mu génnee neenu rapport Brésil mi ngi importé 6,1 millions de tonnes diesel russe si 2003 bi kese de lañu wax 2003 bi waaw ba tax na nee plus de 60 fois plus que 1000 100 000 tonnes 2022 valeur bi nag mi ngi toll si dollar passé na 95 millions de dollars maanaam 4,5 millions de dollars selon chiffre officiel maanaam chiffre yi mujj génn quoi tam officiel moom la gouvernement bu Brésil wax nen aussi tamit augmenté nañu si jënd bi ñu doon jënd fuel bi provenance bu Russie nee na fuel bi aussi tamit fuel Russie bi waa Brésil tamit jënd na ci importation fuel bi tamit toll nañ si 5,3 millions de dollars année dernière bi passe ba tax na boo bu dee si dollar bi dafay nekk bu dee si dollar bi waaw si gàttal daal mooy que Brésil nee nañu dépassé na Turquie si augmentation tax neen loolu day signifier que ni Russie dépassé na États-Unis tant que maanaam dépassé na États-Unis maanaam ki nga xamante ni moo ëpp li muy fournisseur maanaam carburant ndax léegi maanaam Russie daal moo dépassé na États-Unis quoi ndax États-Unis boo gisee sanction yi mu teg Russie yëpp dafa bëggoon dépasser Russie si comme carburant bi nga xamante ni mi ngi koy jaay ak yooyu yëpp ndaxte ku nekk xam na ni États-Unis moom bokk na si pays yoo xamante ni dañuy jaay carburant waaw mais nag bu Russie bi ak bu États-Unis bi du benn ba tax na moom ministère Brésil bi yor wàllu développement industrie ak commerce moom yaa xam moo yor wàllu service boobu justifié na lépp
coopération économie aussi tamit ak droit bi agresseur infirme quoi. En tout cas daal ministère bi yor wàllu économie moom moo justifié loolu yëpp moo leeral yooyu yëpp quoi. ne Russie daal ndax ku nekk xam na ni Brésil moom BRICS la bokk te gars yi ñoom comme ni mu demee si Union européenne rek balaa ñu jënd si Russie dañuy jënd si États-Unis waa coalition bii di BRICS tamit noonu la demee balaa ngay dem si États-Unis da ngay dem jënd si Russie te am na nu muy demee sax Brésil ni mu koy jënde mën na ko wàññeeku di ko jaayaat yeneen pays loolu tamit lu mën nekk la te gars yi ñoom ku nekk xam nañu économie moom dañ si xereñ. ba tey bokk na si information moom chef d'état-major bu Roumanie dafa woote pour waa Roumanie daal pare pour guerre ak Poutine moom politique woon moom moo déclaré loolu. nee na formation militaire base volontaire yi nee na commencé nañ ko muy góor muy jigéen nee na ba 35 ans maanaam yokku nanu armée bi ba tax na armée bi actuellement ni mi ngi toll si 80 000 ba 120 000 hommes ba tax na tamit nee na lu mën a nekk la lu mën a nekk na pour manqué personne bi nga xamante ni moom moo nekk si moom moo maanaam manqué militaire nee na maanaam tey bu ñu sumbee si lu mën nekk la mais nag ñoom li ñu bëgg mooy que ni ñu préparé wu léegi aussi tamit ñu defar arme moderne aussi tamit jënd yeneen nouvelle principale pour lutte contre drone moom chef d'état-major bi loolu wax ndaxte nee na drone yi moom la Russie dominer Ukraine ba tax na tamit nee na Moldavie actuellement ni Russie bu paree si Ukraine si Moldavie la jëm ba tax na nee na nekkul maanaam dañuy guerre pour Ukraine mais dañuy guerre ak Russie pour jàmm démocratie am moom chef d'état-major bu Roumanie bi loolu déclaré. ba tey bokk na si information yi neenu dafa am benn pigeon boo xamante ne nii ay da doon maanaam day espionnage lay def quoi neenu waa Inde ñoom ñoo ko jàpp ginnaaw bi ñu ko jàppee si nañ ko yóbbu si benn kii boo xam ne ay vétérinaire ñoo fa nekk téye nañ ko fa presque 8 mois di def seen i enquête ban defee seen i enquête nag si la ni maanaam petax mi pigeon bi waa Chinois ñoo ko moom mais maanaam pigeon bi Taïwan lañ ko yónni woon mais par la suite si la pigeon bi ñëw ba Inde ba côté Inde noonu par la suite nag si la ko waa Inde mujjee libéré mooy pigeon bi nga di gis nii comme gars yi daal ñoom lépp daal la ñuy daal garaaw nañ quoi et pigeon bi yëpp la ñuy dañ si espionné waaye tamit ñu ko jàpp tamit ba xam ne day yëddukat la tamit ñooñu doy nañ waar quoi. ba tey bokk na si information yi Texas nee na Texas continué na di défier état fédéral bu États-Unis nee na garde nationale bu Texas ñoom dañu osé yëkkati seen drapeau Gonzales avec maanaam dañ ko yëkkati ànd ak ay mots yuñ ci def mooy nag mooy comme take it moom lañ ci moom lañu def si drapeau bi ba tax na neen drapeau bi gëj nañ koy yëkkati depuis que seen première fois depuis que bi ñuy xeex pour am seen indépendance ñoom ak waa Mexique nee na depuis boobu daal lañ ko gëjoon a yëkkati ñoom waa Texas neen tey nag yëkkati nañ drapeau bi mu ànd ak ay bind yuñ si def quoi bindu anglais mooy bind yi ngeen di gis noonu waaw kon nag si taarix bokk na si maanaam Texas bi muy wut indépendance am ñoom ak waa Mexique ñoo doon xeex xam naa nag après si la ñuy soog a dugg si état bu États-Unis quoi. waaw ba tey bokk na si information yi neenu États-Unis
dafa retard ci côté dafa retard neen par rapport ak Russie ci matière énergie nucléaire nouvelle génération neen États-Unis def ci retard neen agence internationale énergie ñoom dañu d'ici 2050 production énergie nucléaire dana doubler dina yokku daal maanaam bu dee benn la dana doon ñaar énergie nucléaire dana doubler ba tax na nee na bu boobaa dana économie mondiale bi maanaam relevé maanaam dana yokk moom économie mondiale bi ba tax na États-Unis dafa bëgg a dominer marché mondial bi mais nee na source bi moom li mu wax mooy que ni actuellement ni États-Unis dafa retard ci côté technologie côté technologie par rapport ak waa Russie quoi nee na États-Unis daal waa Russie dañ leen raw ci côté technologie bu baax a baax surtout technologie énergie nucléaire. ba tey bokk na ci information yi neen force armée ukrainien yi ci weer bii ñu génn ñi ñu ci dee la dépassé na 23000 personnes nee na ñi 23000 personnes yooyu nag ñii dañ leen rey ñii blessé moom la ñu déclaré moom Shoigu moom moo déclaré loolu jamono ji nga xamante ni mi ngi def réunion ak armée russe bi. aussi tamit neen ñoo ngi tegaat yeneen stratégie di continuer pour méthodiquement neen aussi tamit ñoo ngi préparer pour gën a renforcer armée bi ñu préparer beneen maanaam pour gën a am force bu baax a baax pour jàkkaarloog waa ukrainien yi ndax ku nekk xam ne Russie moom fan yi moom moo jekku quoi moo jekku ndaxte ku nekk xam na ni ñoo chaque instant ñooy gën a avancé. gaay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie